والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الأولين والآخرين mbokki àdduna bi yëpp mbokki Afrique mbokki Sénégal ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suma kàddu maa ngi lay nuyu ci kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah sëriñ bi ñu ngi lay nuyu yow tamit di la dalal ci site bi di la waxit ba tey dañoo ñëw nag question boo xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi ci wax mu nekk actualité jamono bi muy màggal ak Touba. gis nañ ñu bëri ñu ngi wax ne ñii ne dina am ñii ne du am en tant que nga nekk borom xam-xam àdduna yëpp di la seetaan di la siiwul fépp foo dem ci àdduna bi ñu ngi lay bàyyi xel léegi nag ñu la ci wax yow lan nga xalaat ci boobule actualité muy màggal ak Touba. alhamdulilahi rabbil alamin Touba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw bi hadiyatin loolu borom Touba moo ko waxoon muy Seydi Ahmadou Bamba. Touba ñeel na ñett ñii rek ñoo moom Touba nekk murid te dëggu waaye ñetti yi nag bu nekkee murid ak dëggu ñetti condition nga am xidma ak hadiya dégg nga ak mbëggeel ñun murid amuñ kenn ku Seydi Ahmad Bamba kun nag boo ko laajee moom laajee na ma màggal gi dana am mbaa du am ñun mosuñu gis benn ñàkk am gër lañ gis màggal Touba dafa war a am màggal Touba moom dafa war a am ak nu mën a amee nag dafa war a am ndax suma nopp sax mënta dégg màggal dafa war a am wala warta am ndax li tax ma ne suma nopp mënta dégg loolu bu ñu waxoon ne bu ñu màggalut feebar bi jeex Sénégal ñàkk màggal waaye yonent la Muhammad moo ñu wax ne yu baax yi dafay effacer yu ñaaw yi te ñun ñëpp jàng gëm nañ ci alxuraan ne lépp lu ñu dal suñu ñaaw téef rek moo ñu ko yóbbee Sëriñ Touba dem jaayanteeg yàlla ak yonent la Muhammad alayhi salaam xalamani rahmaani fii safinati bi ani nii xaddimu sil madinati yàlla xamal na ma sa gaal ga ne man Sëriñ Touba may bëkk néegu yonent la Muhammad alayhi salaam ba loolu ba mu jógee départ la wax lan la wax asiru maal abraari hina asiro wa zanal idda bi anni hunaaka asiro maa ngi dox di ànd ak yonent la Muhammad alayhi salaam samay noon yaakaar na ñoom laa topp fekk topp ma leen may googu yëpp nag duñ dem ba tey ñuy xalaat da màggal danaa war a màggal du am sëriñ bi foofu liñ fiy laaj rek mooy comme li nga nettali ci Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ni tubaab yaa ngi ko jël di ko tere jaamu yàlla gi nga xam ne ak jihaad bi te moom mu xamoon ne yàlla la jublu ba moo tax mu am yaakaar ci yàlla ak yaqin ne moom dana dem dana delsi ba delsi boobu moo waral tey màggal gi est-ce que nga foog ne ñun buñ demee corona bi di jaaree foofu dem génn ci Sénégal. loolu mooy dëgg nag bu Sénégal gëmee Ahmadou Bamba di gëm ay ndigleem jaay yàlla lan la wax ci alxuraan faqtulu anfusakum wa tuubu ilaa baarikum buñ gëmee yàlla buñ demee Touba ñaan ne buñ demee foofu corona bi jeex buñ demee corona bi kenn du ko dégg ci solution bi mooy dem Touba rek ilaa Touba gi ngay dégg affaire ilaa Touba la ilaa Touba la. kon nag ba tey ñu ngi lay wax rek ne la yow lan ngay lancé nit ñi nga xam ne actualité bi ak yëngatu bi nga xam ne am na ci màggal gi ba tey ñee ngi wax man dama xamul ba xam ndax. sëriñ bi wax na wala waxagul wala état wax na jëmee ci ñoom wala déet. waaw sëriñ bi moom ne ma yow lan ngay digal taalibe yi ci loolu yow. sëriñ bi nee na màggal dana am. li ma waroon a wax mooy taalibe ci boppam. ndigal rek moo ko war surtout ma murit nag ñun murit ñetti mbir rek la déglu sëriñ bi. teew ci kanam sëriñ bi topp ndigal sëriñ bi ñetti yi kese la. kon nag nañ bàyyi sëriñ bi kàddu gi te màggal moom dana am loolu noonu koy bëggal ñëpp pour ñëpp xam ko. kon nag mbokk yi ñuy déglu ñu dem léegi seetaani publicité rek dañu waat. Cheikh Ahmadou Bamba Seye ñu gën ko ràññee ci borom kurus gi di ku yàlla may xam-xam bu ñëpp ràññee ci biir réew mi ak ca bitim réew muy ndaw lu mokkal alxuraan ak secret yi mu làmbool waaye léppam di kurusam ga Cheikh Ahmadou Bamba Seye dalay seetal ci sa jaar-jaar sa démb sa tey ak sa ëllëg xool li nga xam ne moo ci ay jafe-jafe muy jéem ci nu mu ko saafara waaye itam génneel la ci ay sarax borom kurus gi yemul foofu ndax day ñaan ci wàllum bayre wërsëgu tëju yow mi bari loo yaakaar muy tas wala yow mi am faru rab Cheikh Ahmadou Bamba day liggéey ci wàllum këyit yow mi bëgg a tukki
wala yow mi nekk bitim réew am jafe-jafe këyit soo jokkoo ak moom sa aajo day daal di faju jigéen bu sëy lu yàgg te mënul am doom wala yow mi toll ci sëy te góor bu ñëw dem xamoo lu ko waral Cheikh Ahmadou Bamba Seye moo ci gaaw te li yem ñépp ci ay mbiram foo mën a nekk ci àdduna ak soxla bi ni mu mën a toll soo jëflantee ak moom dalay àppal ci diirub juróom-ñeenti fan sa aajo daal di faju képp ku mës a jëflanteeg moom bu juróom-ñeenti fan yi matee yaa koy woo ni ko alhamdulilah dellu sant yàlla ca la nga ko santoon kon yéen mbokk yi am jafe-jafe te bëgg ci am saafara dem leen gaaw seeti Cheikh Ahmadou Bamba Seye wala ngeen woo ko ci téléphone bi di 77 509 65 60 77 509 65 60 ak Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi seen aajo yépp day faju ba tey ñu ngi amaat yeneen 3 questions yu ñu la bëgg a laaj benn bi si njëkk mooy li nga xam ne jaaxal na askan bi yëpp muy wàllu njabar am na wala amul wala njabar bu amee lan mooy solution bi gannaaw buñ paree foofu ñu ngi lay laaj it sarax lan lay jëriñ ci nit. alhamdulilah rabbil alamin laaj bi danaa ci am mbégte lool bu tontu ci. benn bés dama ànd ak sama safoor ci oto. ba mu yàgg ñu am kuñ gis mu ne ma diw mënee ngay gis na leen ku amoon xaalis la étage bii ak étage bii moo ko moomoom waaye dañ ko nawtaan ba léegi xamutul dara ci alalam fàtte na njabootam fàtte na këram fàtte na lépp pourtant loolu njabar ngoog ma wax la ci wàllu njabar pour nga xam ne jamono tey képp koo xam ne ragaloo yàlla lu la neex mën nga koy def ci asara gala gi ñuul lu la neex yàqu-yàqu réew mi yëpp foofu la ñaata dof ngay fekk ci mbedd mi yoo xam ne ñaata tàggale seen i njaboot tàggaleen ak seen i famille ñaata ngay gis koo xam ne da doon sëy tas fa may sëyee mënutu am benn jëkkër ñaata ngay gis koo xam ne dafa jàng ba pare mënutu am benn buntu bu mu fëgg rek mu tëj ñaata ngay gis koo xam ne joueur la mën na li may def te du dégg mukk ñu signal ko ndax galaaj yi bon yi nga xam ne fi am gisal benn nag bu ñuul galaaj bi bon daa wax galaaj bi ñuul ñëbar benn nag bu ñuul nga rey nag wi ci benn waxtu ci guddi ci géej gi jël der ba bind see benn saar wu ñuy wax tabbat ku ne xam na ko ci alquran boo ko bindee saar wu ñuy wax tabbat nga jël der ba suul ko su sobe laa wax sobe képp koo ci bëgg a rey léegi alak mën nga ko ci alak koo bëgg a dof loolu léegi moom ngay dof loolu te loolu ak koo bëgg a tourné xalaat ba durul xalaat ne am na entreprise am na ay boutique am na ay magasin am na ay alal am na njaboot nga tourné xelam léegi am na ci yoo xam ne dañ koy def ci ay picc waxtu picc ma naawee koog naaw am na ci yoo xam ne liggéey dangay ut dàll càmm mooy boo xam boromam am na benn saara way bind ci dàll wi pour moo wax la njabar am na nga jël photo ki nga bëgg a tàggale ak moroom kër benn waaye dafa maa waxoon ne bëgg naa nga jàngal ma dëddali mooy tàqale diggante ma ne ko yegg damay rus loolu ndax métti moo xam ne su ma ko jàngalee da ngay dem rek ngir alal adduna bi nga jël turuwaa ji bind ko ci biir dàll yi gannaaw bindee secret boobu jël photo am tapp ko ci jël ay juróom-ñaari puso jam ko ci dagg dàll yi ci digg bi bii nga yóbbu ko masalan Cambérène beneen nga sànni ko Parcelles tàqale ngeen ñoom naan seen diggante ba yemal xëyam si moom durum boo ko taal jàll ci wàllu njabar njabar lu am la te njabar lu wér la te dëkk bii man lay gëñal ci alquran bëri na koy romb mu dox mbaa mu nekk ci ay jafe-jafe njabar moo ko ci njabar nag amul nit ku koy màggee ba ne man nu mu jàpp yonent bi Muhammad njabar jàpp na ko yàlla dañuy wax ci alquran ne qul a'udhu bil falaq min sharri ma qalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffadhati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada loolu mooy jeexantalu saar bi mooy kiñaan rek moo koy waral kiñaan nit ki day iñaanee mbokkam da ko iñaanee ba daf ko loo xam ne du mujj di kenn du ko soxlaati solution bi nag damay wax toujours ne yéen jël Muhammad daf ñu waxoon ne alwiqaayatu xayru min alaaj maanaam fagaru moo gën faju te lépp ay bu am rek yàlla wax nañu ci alquran yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naara yéen ñi gëm yàlla gëm yonent Muhammad da ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot lool am na benn secret boo xam ne dañ koy liggéey si soto penc mooy soto boo xam ne ci penc la nekk penc soto googu nga am sa reen ya
boo amee sa reene am na noo koy liggéeyee takk ko sa ndigg maa ngi lay gëñal ci alxuraan karim ku lay ñebar képp ku la bëgg a ñebati si sëriñ fa mu toog lay amee fi ne bu daal fa mu lay dee sax faf pour ma lay wax mu leer te loolu secret la boo xam ne si wàllu kenn du la mën a ñebar wala képp ku la bëgg a ñebar dafay dee ak ku mën a doon beneen bi laaj nga ma ci wàllu sarax amul lu ko ëpp doole ci àdduna sarax day fay meru yàlla sarax dafay kafaara bàkkaar sarax dafay dindi ay ñaawteef ay bàkkaar ci nit sarax dafay nëbbu dafay dindi ay torof benn sarax rek dana dindi juróom-ñaar fukki torof ci jëm doomu aadama te nit ñi xamuñ ko yonent bi Muhammad wax ci lu bëree bëri léegi nag ñi dem ci sarax boo xam ne yaa génn am sa mburu saraxa ko wala yaa génn am sa soow saraxa ko wala yaa am sa 100 francs saraxa ko yaa am sa ñaar fukki junni saraxa ko ak sarax boo xam ne ilmu nujum moo ko génnee est-ce que benn lañ nit ñaa ngi wax ay erreur yu bëri ci loolu sarax boo xam ne yaa toog rek génnee sarax innamal a'maalu binniyaati yàlla na la fay ndax wallaahu laa yudii'u ajral muhsiniin yàlla mu ne man yàlla du ma neenal mukk jëfi ku am lu baax bëgg lu baax def lu baax waaye sarax boo xam ne ilmu nujum xam-xamu asraar moo ko génnee tomb biddiw bi yeneen seen wax moo ne gàllankoor bu nekk muy jàkkaarloog ay saraxam loolu foog nga jàng ilmu asraar ñu génnee ba ay tegtal sarax bi am na ay boo ko war a génnee sarax bi am na koo ko war a jox am na sarax yoo xam ne wasin bees nga koy jox am na sarax yoo xam ne ku toog ci pousse-pousse loxañ nga koy jox am na sarax yoo xam ne doo ko jox lu dul koo xam ne dafa am juróom-ñaari at am na sarax yoo xam ne ko am 45 ans nga ko jox ma ne sarax dafa am bés boo war a génnee dafa war a am heure boo ko war a génnee dafa am ñu ko moom comme ni nga xamee ne sarax bi nga gis ci islam yàlla wax ne innamas sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakiini wal aamiliina alayha wal mu'allafati quluubuhum fi riqaabi wal ghaarimiina wa fi sabiilillaahi wa ibni sabiil juróom-ñett ñii la alquran wax ne ñoom ñoo yelloo asaka noonu la amee ci ilmu nujum ci baatin ñoo xam ne ñoo war a am jël sarax bi ak heure boo ko war a saraxe ak waxtu boo ko war a saraxe nit dina jënd oto te xamul sarax bi saraxu rawaan oto boobu mu génn rek def accident dee ci yoon bi nit dina jënd kër jënd pàkk te xamoo saraxam su ko defee da ngay toog rek bés jot rek torof torof di yokk doo mën a am benn solution kon sarax daal doyoom mari su koy wax ci benn émission kon nag mbokk yi nga xam ne yéen ngi àndoon ak Cheikh Ibrahima Thiam ci suñu suite 313 may wax gars yi yëpp ne képp koo xam ne rek am nga loola jaaxal ci wàllu sëriñ bind leen ko ci commentaire yi incha allahu dañ suñuy ndaw dañ ko topp lépp luñ ci war a leeral dañ ko leeral waxtu mu ñu xot moo waxoon ne maa laa yudriku kulluhu laa yudriku kulluhu maanaam loo mënta jël lépp loo ci jël baax na waaye ñi ngi sant yàlla di leen jox ñaan ak ajuma gi ndax ajuma kenn xam ngeen ne mooy sangu bési yénteel Muhammad wax na sallallahu alayhi wa sallam ajuma zeynul ayaami ma ne sangi bési yëpp mooy ajuma ku nag ñaan ak ajuma gi mooy astakfi kulla sharin bi laa ilaha illallah astakfi mooy maa ngi fegee kulla sharin bépp ay bi laa ilaha illallah téeméeri yoon nit ku nekk rek nu ngoy wax lim lay fànqal ci ay jafe-jafe lu may ëbb ci njëkkal kenn mënu koy nataal be ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi ndokkeel ñëpp seen xarit seen soppi Cheikh Ibrahima Thiam wadduha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka